yàlla def xadimi lil Mustafa muy jëwrinam ju yéeme te jéema way Seex Abdu Xaadar Mbàkke ak doon te lot naa bi doon na sakki moo doon na Bàmba tey donoom ci lislaam moo fonk sunna moo no doy fa sun amaam amul moroom nga ji maam mooy ki ko doon. Serigne Abdoul Khadr Mbacke nekk ñeenteelu xalifu Serigne Touba daal di gane àdduna 1914 ci Diourbel bu dee sax moom yàggul ci xilaafa bi fukki weer ak benn la ci def ci atum 1989 jàpp 1990 moom farata ak sunna rek moom moo ko ñoroon jub ak jubal nekkoon li mu jiite woon alxuraanul karim mu daal di koy fonk lool moom moo dem jiite lii di jumaay Touba. moom nag soxna Aminata Bousso mooy way juram bokk ci Bousso bi Serigne Touba nijaayama baayama maaw lu bari la bokk ak moom fii la jàngi alxuraan yi ci Serigne Abdourahmane Serigne Touba ko yóbbu woon Njaareem dalal ko jàng bindal ko ci àlluwaam delloo si ko Ndaam ginnaaw bi Gédé la àggalee ci loxoy nijaayam Serigne Mbacke Bousso ak Serigne Ibrahima Ndiaye jàng na ci Serigne Hassan Bousso mit doomi nijaayam doomi Serigne Mbacke Bousso ak ci Serigne Mouhamad Dem ba doon borom xam-xam boo xam ne ràññi ko woon na ci xam-xam li gën a fës ci mbiram nag mooy bëgg diine ak gëm yàlla ak doyloo ko ak wakkirlu ci moom ak yéene julli ñëpp jàmm li gënoon a siiw ci ay waxam noonu mooy baat bi mu faral di wax diirub lim fi nekk doon xalifa daanaka ay waxam génn loolu mooy listiqaam mooy bëgg nit ñi tegu ci yoon nga xam ne dafa mel ni moom daal liggéeyam ci nit ñi la gënoon a jëm ka ci adduna bi. ñëpp benn kàddu bi la ci moom ne mooy imaamu imaam yi nekkoon borom xam-xam doon doxee alxuraan liggéeyal Serigne Touba doon rek li ko yitteel. diirub ñaar fukki at ak nangam yooyu nga xam ne Sëñ Abdou Lahad toog na ko xalifa Sëñ Abdou Khadre mooy imaam jumaa ji mën nañu wax ne daanaka mësta wuuti ajjuma lu dul ñeenti ajjuma wala juróom yoo xam ne dafa demoon Makka 1976 ak ajjuma ji njëkk muy wàccu liggéey daanaka ci lu tasaaroo yu amaatay yu néew la loolu nag day wane ne diine ñoroon na ko ba bàyyi na loolu moo taxoon ñu daan ko waaye mooy ilimaan yi te du ay taalibeem ñoo ko tudde imam Maodo Sylla mu nekkoon imam grande mosquée keroog mu wàccee liggéey moom sëriñ bi mu ñëw jaala si ca la waxee ne sëriñ Abdou Khadre moo doon ilimaan yi loolu yàlla doon. Serigne Abdoul Khadr Mbacke nekkoon ku am yërmande ci mbindeef yi doon dox mbokk lu bëri ndax dëkk boo xam ne ay maamum tëdd nañ fa daanoon dem di leen ziyaare. dafa mel ne liñ ko santoon mooy delloo nit ñi ci diine ñu gëm yàlla gu wér gu dëggu yàlla moom ci ñoom ñu jox ko fonk jaamu yàlla bi tax yàlla bindu ñu doon na wan jaam ñi it ci ay jëfalanteem ak jëfam ne ni yàlla bëgg jaam mel ni jaam man ne mel yu bari ci nit ñi dañuy foog ni ndigal yàlla góorgóor waaye dafa yëpp wala mel jub xocc daal mënta nekk Sëñ Abdou Khadre nag dafa mel ni dafa ñëwoon su boom di wane ne jub xocc mën naa nekk. Serigne Abdoul Khadr Mbacke naam bu dee fukki weer ak benn la def ci jal bi laata muy toog nag moo doon jiite li nga xam ne moo nekk jumaay Touba te bépp xalif bu fa jaar daan la dem gunge ci liggéeyu Serigne Touba. ci atum 1990 ci la wuy ji boroomam daal di bàyyi wéetaay ci murit yi ndax cofeel gi ñu amoon ci moom. lu yàlla def xadimi lil Mustafa muy jëwrinam ju yéeme te jéema way Seex Abdu Xaadar Mbàkke ak doon te lot naa bi doon na sakki moo doon na Bàmba tey donoom ci lislaam moo fonk sunna moo no doy fa sun amaam amul moroom nga ji maam mooy ki ko doon.